faalewu ma Ousmane Sonko faalewu ma Diomaye Faye bu ma joxoñ waayow man bu ma joxoñ bu ma joxoñ bu ma joxoñ waayow bu ma joxoñ yow xamoo ko la ruus yow man dama leen faale man fu ma dem ñu woo ma nag ñëpp ma soxla nag même ci yow ñi nga nekkal je ne pense pas. oh yow xam laa wax nga naan ma faalewu ma Macky Sall faalewu ma Ousmane Sonko faalewu ma Diomaye Faye à part respect bi ma ko jox ci en tant que président de la République faalewu ma keneen ci xam kan laa faale man nitu dëgg nit buy wax dëgg man kooku laa faale ñi ngeen di wax ni yëpp man kontewu ma leen dundaluñ ma dama leen faalewul ki may téye man di ma sensibiliser man mooy ki nga xam ne daf may wax dëgg rek te yàlla tax politique il faut ngeen di wax dëgg mënuñu fi nekk ñuy am toujours même comportement nga nekk ci opposition am benn attitude nekkaat ci nguur am même attitude Macky Sall dañ kaa dàq pour indi ay solution am yaakaar ñu war ñu wutal ay solution réfléchir ci ay solution pour xool nan la ñuy def chef de gang machin yooyu yëpp ay waxu politique la te xelu sénégalais yi war nañ dépasser foofu war nañ leen pousse ñuy xalaat léegi lan mooy solution yi bu fekkee ni dañ ko war a yóbbu cour de justice wala yu demee noonu wala haute cour eh bien loolu dafa am ñoo xam ne ñoo ko war a liggéey fu ñu toll nii dañu war a réfléchir ci comment faire pour faire évoluer ce pays là li fi yàqu nan lañ koy defaree ñi yàq. ñi déglu ma bu ma coupé. vas-y man ku ci nekk ma référentiel bu ñu teg pour ku ci nekk man sama référentiel man waxuma 2050 dama ne fii ak nii nii ba 2029 qu'est-ce qu'on va faire. mais bu ma coupé. man Sénégal yaa ko ma yow da ngay politique ma waxaa yow da ngay politique ma waxaa yow mais yow yaa jiite politique non man jiitu moom tu es avec le camp de Macky ma xam nga man déglu ma rek ma coupé mais da koy wax bu ma coupé wala ma la ñëw ñu jóg dem suñu yoon c'est la vérité il faut l'assumer il faut nga wax ko waa fi mu bokk du ko tu es avec Macky Sall tu es avec Macky Sall mu wax quoi parce mais j'en ai rien à foutre yow Macky Sall nga faral j'en ai rien à foutre tu es le camp de Macky Sall s'il te plaît j'en ai rien à foutre allez, vas-y. Mais il faut l'assumer. Non, je suis ton ami. Non, c'est pas pour ça ton ami. Il faut l'assumer. Moi, je ne suis pas ton ami. Il faut l'assumer. Non, dama ne. Tu es avec Macky Sall, tu supportes Macky Sall. Je vais parler là. mooy dëgg. Ok, waa léegi waa bàyyi ko mu wax. dinaa wax de te émission bi jeex. waa kon ne. duñ ko arrêté de émission. waa kon ne. da nga bàyyi ma wax. Tu es avec Macky Sall. Vas-y. nga noppi. Vas-y. man su ma nekkoon ak Macky Sall dinaa am terrain boo xam ne dina taxaloog bu El Malick Ndiaye fii nii ci kii bi xanaa ko man ñàkk ko fayda noonu. fan bu taxaleeg bu El Malick Ndiaye bi nekk fii. fan bi Sénégal yi yëg nañ ko. non c'est pas vrai. ah boobu bokkul ah. c'est pas vrai. c'est pas vrai. loolu soo ko accusé dama dax këyit de laa gis këyit baa nga noonu waaye bu ma joxoñ waayow man bu ma joxoñ waayow bu ma joxoñ yow xamoo ko la ruus yow man dama leen faale yéen yaa leen warul nangu lii Moussa Sarr jaar na fi ñoom jaar nañ fi mais lu tax ngeen koy bàyyi muy wax moom kese mais xanaa moom rek moo fi war a wax mais man si j'ai envie d'être quelque part je vais l'assumer man fu ma dem ñu woo ma nag ñëpp ma soxla nag même ci yow ñi nga nekkal. je ne pense pas. oh yow xam laa wax nga naan ma je pense. yow yaay wax loolu yow. yaay wax loolu dama ne man laa wax. dama bëgg kii wax dama ne li ñu war a wax ci réew mi laa wax. nañ koy wax sur l'essentiel nekkuñu fi pour ay chef de gang dañu war a dépasser loolu le niveau du pays ñu xool les urgences comment vous devez faire par rapport à l'agriculture comment vous devez faire par rapport Diamniadio ay nit ñëw di fa dëkk ay nit ñëw dëkk fa parce que Diamniadio boo xoolee bâtiment yi ñëpp bâtiment yi dañ ko yéegal rek bàyyi ko noonu kenn dëkk fa nan la ñu mën a def pour mu am une vie non déet man dama jël sax parce que sànq mosuma wax comme waxuma depuis le début kay bu may wax damay loolu bëggoon ñu xaat ci parce que c'est normal yaa ngi dégg infrastructure hôtelière yi ngay wax noonu lu tax defuñu ko pourquoi un centre d'hébergement boobu rek ngay wax parce que day doon jox envie ñeneen ñuy ñëw et puis mu am une concurrence entre les hôtels par rapport ak ñett yooyu nekk foofu yooyu j'avais envie de le dire depuis sànq et puis dugg ci détail léegi mënatuma ko parce que tu nous as empêché de parler pourtant dama bëggoon dugg ci détail def une proposition parce que ñu aussi dañuy doxal suñu xel nit ñi di fa dëkk ay station essence par exemple amu fa njëriñ bi nga doon wax noonu ak Petrosen amu fa njëriñ man pour man parce que loo xam nga amu fa non nii a priori déglu ma man sama xalaat rek laay wax nii xoolal affaire Petrosen bu fa non foofu boo fa kii xam nga lu tax parce que ñoom aussi il faut ñu gis rentabilité bi il faut mu am ay nit ñu fay ñëw di fa dëkk di consommer gaz bi di ko jël bi ñu defee seen calcul non bari wuñu
bariwuñu laa wax ci autoroute bi d'accord naa parce que autoroute bi ñu bari ñoo fay jaar. même du yaa ngi dégg non exemple la woon rek. attends Sénégal déglu ma non ay nit a fa dëkk. dama ne Sénégal ay nit déglu ma bu pare nga wax. dama ne Sénégal boobu ngay tudd léegi nii Sénégal boobu ngay tudd noonu Sénégal boobu ngay tudd noonu mais jox ñaar plus de 40 000 mètres carrés hectares lañ ko jox fii ci réew mi alors nag comment on peut moom ñoom pourquoi duñu leen attaqué est-ce que ñoom jaarale nañu seen mbir yi yoon jusqu'à maintenant 442 milliards mais est-ce que gis ngeen Dame Mbodj ñu mu insisté ci 442 milliards yi fii demal fii léegi entre Cité Keur Gorgui ak Mermoz nga gis fa ñetti immeuble yoo xam ne mën nañ loolu amul ci valeur non dama ne immeuble 50 milliards am na fi immeuble 50 milliards am na fi ci terme de valeur ci VDN bi dama ne déglu ma immeuble yu jar 442 milliards amul ci VDN dama ne la ngay lan amul nga lan amul ñetti immeuble nga wax ma ne ñetti immeuble yu jar 442 milliards amul dama ne la immeuble jar na fi 50 milliards ñaata immeuble ñoo jar 50 milliards parce que ñaata immeuble ñoo jar fi ay 50 milliards ay nit moom ko nit ñi am nañ 4 wala 5 yi nekk fi di critiquer rek di critiquer dañuy sonn da ngay nekk ci nguur def leen li ngeen war a def faites-nous des propositions dites-nous ce qui se passe dites-nous la vérité et arrêtez d'accuser les gens fii y a une justice dama ne pour terminer fii justice dafi am. salaamaaleykum gars yi maa leen di jaar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm boo leen seetaanee vidéo bi abonné leen ngeen di liker di partager vidéo bi gis naa nag ni ngeen di jàppee si liggéey bi quoi mais gën leen yokk affaire yi di gën a liker di gën a partager di gën a amee vidéo yi yéen a ma gën a xam job bi ñoo ko bokk quoi sama gars yi déglu ngeen Dame Mbodj ak Aliou Sow ba pare déglu ngeen vidéo bu baax a baax mais Aliou Sow mii nii est-ce que ça va moom lan moo tax moom di wax du wax waxi nit quoi moom ay waxi dof rek lay wax man dama ko yàgg a topp quoi même Dame Mbodj wax na ko ci biir wax quoi nee na ko yow ay waxi dof rek ngay wax dëggalu quoi moom du wax waxi nit waxi dof rek lay wax na bu ci biir ay waxam nee na waa Pastef buñ sañoon am ko ci seen wet quoi waaw Dame Mbodj dana ko yow ci Macky Sall nga bokk yow loolu lay bañ quoi mais ñëpp xam nañ ne Aliou Sow mii nii ci Macky Sall la bokk zaaru Badara Gadiaga yi la rek même catégorie bi la quoi même catégorie bi la dañuy nekk ci suuf farak Macky Sall bu ñëwee ci kaw duñ nangoo far fenn jàppee seen bopp ay chroniqueurs yoo xam ne faruñu fenn quoi te ñëpp xam nañ ni ñoom ci ginnaaw Macky Sall lañ toog même Badara Gadiaga bi nga xam ne tey jii nii mu ngi taxaw seetaan naa ko démb sax mu ngi toog di xataraayu nee na Farba Ngom xaritam la Badara Gadiaga moo ko wax nee na Farba Ngom xaritam la Lat Diop xaritam la Tahirou Sarr xaritam la ñoom ñetti bandi yooyu noonu quoi nee na Badara Gadiaga nee nañ moom seen xarit la quoi mais c'est normal kon c'est normal Badara Gadiaga taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko tey mais Badara Gadiaga tey du débat bi quoi tey ñoo ngi ci waa ji nga xam ne moom dafa mel ni xel bi nekkul quoi xaw ma comédien la xaw ma xel bee neexul muy Aliou Sow waxi dof yi nga xam ne moom lay wax man moo ma njëkk a jaaxal quoi mais heureusement bi ñu amee Dame Mbodj gis ngeen plateau yi ku ci nekk di lappi di bandilu ci kaw nit ñi bu am Dame Mbodj ci plateau barki yàlla balaa nga fay jógee da nga wax lu leer nañ ku ko weddi laajal maître El Hadj Diouf ku ko weddi loolu rek laajal maître El Hadj Diouf ñi nga xam ne ñoo ngi bandi ci plateau yi te am niveau la moo tax may wax de ñu jàppee leen ñoo xam ne am nañ niveau mais genre Abdou Nguer yi moom taxul may wax quoi ñooñu moom Dame Mbodj bu toog ak ñoom plateau man damay rey Dame Mbodj benn yoon quoi Dame Mbodj bu ñàkkee fayda benn jour ñëw bu mu toog ak Abdou Nguer plateau di jéem a expliquer non Dame Mbodj jour boobu noonu laa lay bàyyi quoi ñi am niveau moo tax may wax ñoom maître El Hadj Diouf ponkal yi nga xam ne ñoo toog ci ginnaaw Macky Sall ku ci Dame Mbodj toogal plateau da lay wàccee vite fait moo tax gars yi bu ñu toogee ak moom dañuy mer rek di xataraayu rek xanaa déggoole Aliou Sow lu mu wax Aliou Sow nee na ko yow waxaltu bul ma joxoñ quoi indi na fa benn xuloo sax nee na ko waxaltu bul ma joxoñ wax waa ji ne lan moo tax ngeen bàyyi Dame Mbodj muy wax quoi muy wax rek di dem te ñun kenn du wax non Dame Mbodj amul quoi Dame Mbodj amul Dame Mbodj mooy dëgg-dëgg jàmbaar billaay dëgg-dëgg jàmbaar dafa mën a wax nag loolu la de góor mosu ko yab ci ay wax xaw ma nag xeex xaw ma leneen mais ay wax moom Dame Mbodj fu mu la ci jàpp duma la loolu moom dafa leer moom Aliou Sow nee na faalul Diomaye faalewul Macky faale Ousmane Sonko dëgg rek lay xeex quoi Aliou Sow loolu la wax mais Aliou Sow yow xeexoo dëgg quoi yow xeexoo dëgg mosoo xeexal dëgg
instant bii nii jamono jii nii ñëpp xam nañ ñan ñoo sàcc alalu réew mi bi rapport yi génnee leeral na lépp ku ci doon xeex dëgg ak ku ci doon xeex fen instant bii nii feeñ na quoi man ma toog déglu waa benn waay naan Farba Ngom dañ ko tooñ Tahirou Sarr dañ ko tooñ diw ak diw Lat Diop dañ ko tooñ man ne non te kooku noonu nee na moom dëgg lay xeexal quoi moom ki wax loolu nee na dëgg lay xeexal jamono jii nii ñoo ngi prison ndax seen luubal bu metti bi nga xam ne ñoom loolu lañ fi nekkee woon quoi après kooku taxaw ne dëgg lay xeexal ba léegi nii mu toog ci loolu noonu loolu est-ce que mën na nekk dëgg sama gaay non Sénégal daal doy na waat trop nga xam ko dangay gis koo xam ne dafa juddoo ciy fen nàmp ci fen màgg ciy fen bu pare mu ne moom dëgg lay xeexal quoi moom te moom ci boppam ay fen la moom ci boppam ay fen la quoi moom bu pare ne moom dëgg lay xeex quoi pour dëgg sax te moom ci ay fen la toog ci ay fen la nàmp ay fen la màgg ay fen lay dundee bu pare ne moom buggul ay fen kooku noonu sama gars nan ngeen koy comprendre quoi te loolu noonu mu am fii nii Sénégal sama gars noonu la fa demee bëggee naa leen bu baax a baax abonné leen di like di partager jaajëf sama gars yi wu ci beneen vidéo